Fatick Kaolack ñoo dem final mbokki résultat yi fi am démb acca mu ngi noonu gaay Fatick a ngi yëngal waaye ba léegi Kaolack ñëwaguñ mbokki mi drapeau chef de l'État di jox tey 3e jour samedi yemoo le 25 fii ci arène nationale drapeau chef de l'État mbokki ñu ci bégee ñi nga xam ne ñooy siffle Direct Info mbokki am contentement bu baax ci yéen